bismillahi irrahmani irrahim as-saqful mahfuz mooy dal bi nga xam ni moo ñu tiim yàlla di ko protéger suuf si di ko wattoo suuf si dal bu ñuy wattoo la voûte protégée comme dañ koy protéger woo dañuy protéger suuf si ci dal boobu nekkul ni dal bi lañ protéger de mais dal bi moom ci moom lañ protéger woo suuf si yulfitullahu subhanahu wa ta'ala borom bi tabaraka wa ta'ala mi ngi attirer notre attention ci ay attire bi très importante bëgg ñu bàyyi xel ci yu am important mu wax ko ci alquran lan la ñuy leeralal ay yu am solo ila qasiyatin muhimma yu am solo min qasa'is as-sama'i ci yoo xam ni yàlla moo ko jagleel asamaan borom bi wax ñu ni wa ja'alna def nañ asamaan si saqfal muy benn dal mahfuzan bu ñu protéger suuf si bu ñu aare suuf si waxum te ñoom nit ñi mu'ridun ñu ngi dumooyu an ayatina jéemuñoo lijjanti suñu aay ak suñuy kéemaan ak li ma leen defal yàlla mi ko wax ci suuratu anbiya ci aay bi di fanweer ak ñaar hadhihi alqasiyatu particularité bi jagleel bii nga xam ne xad asbataha al abhasul ilmiyatu li ñuy wax la recherche scientifique ay gëstu ñu tekk ci wàllu xam-xam wàllu science pour leeral alquran allati ujriyat ñu ngi ko amal fil qarni al ishrin ci 20e siècle ci la ñuy door a développer bu baax wàllu science gën a dégg alquran fal xilaaful jawiyu li nga xam ne moom la ñuy wax les couches de l'atmosphère ay couches la ay dal yu ñu tegale allazi yoo xam ne yuhitu dafa peeg wër bil ard suuf si yu addi mi ngi def liggéeyam wazaifa ay fonction daruriyatan yoo xam ne mënta ñàkk ay fonction nécessaire lu tax li istimrariyatil hayati pour dund bi mën a continuer seen programme bu arrêté woon rek dund dootu am ci àdduna moo xam ko mënti doon fa huwa par exemple xiina yu damaru saa bu ñu tojee détruire wala saa bu ñu defee li ñuy wax destruction ay météores yi flotte ci kaw nga xam ne ay junni tonnes la xam ne ci yoo xam ni te dañuy toj de parce que ci toj boobu ci les programme bi nekk dañoo war a toj pour ñu mën leen jariñoo saa bu ñu leen tojee ci loolu ñu wax ay niazique ay météores yu ngand ay kabirat yu ngand wa saxirat am na yu ndaw aussi fa innahu nag dal bii tim suuf si dal yi yamna'uha moo koy tere mina suxati ba du wadd ala satil ard ci kaw suuf si surface yi ñuy dund nii wa iza il kainati al hayya les êtres vivants yi dund ci kaw suuf si yooyu du leen gaañ bil idafati ila dhalika rax ca dolli fa inna al ghilaf al jawiya les couches l'atmosphère yi wax couche yi nga xam ne moo wër jaww ji tiim ko yu saf yi day filtrer shu'a ad-daw il ati les rayons ultraviolets intenses am na ay rayons yu jóge ci kaw nga xam ni attanuñ ko ci wàllu leer wàllu tàng da koy filtrer bu ko filtrer mu segg ci li nga xam ne moom la soxla min al fada'i al mu'zi lil kainat nga xam dañuy lor les êtres vivants lil kainat al hayya wal mulfitu li ñu war a bàyyi xel fii mooy an al ghilaf al jawiyya les couches l'atmosphère yi mooy couches yi wër jaww ji nii ñu tudd ko ay asamaan la yasmuhu moom du nangoo bàyyi mu jàll illa lil is'aati ghayri darra lu dul les rayons ultraviolets proches rayons yi nga xam ne bu ñu accès du ñu yàqal dara dañuy jariñ kay lu mel ni la photosynthèse lu mel ni yu safi su'a daw il aati lu mel ni li ñuy wax ad-daw'ul mar'i la lumière
wal as'ati fawqal banafsajiyati les rayons ultraviolets proches nga xam ne bu ñëwee dañuy jariñ duñu gaañ wal as'ati fawqal banafsajiya wa mawjati radio ak onde radio yi da leen bàyyi ñu ñëw parce que dañuy yëg lu ko mooy duñ mën a jariñ ci suñu wax yi yooyu yëpp da koy filtrer c'est jiñ ci soxla mu bàyyi ko mu ñëw wa kullu hadhihi al is'aat mboolem rayon yi ñoom ñëpp asasiyatun daruriya nécessaire lil hayat pour dund mën a am fal asiatu fawqal banafsajiyati ne les rayons ultraviolet intense yi nga xam ne rayon yu gaañaate la allati yusmahu bi mururiha dinañ ko may mu jàllale mais bi shakli juz'in benn partie dañu bàyyi mu jàll faxat kese abral ghilafil jawi bëtt kuusi mën a ñëw ci àdduna bi fii yi nga xam ne daruriyatu nécessaire la mënta ñàkk jiddan lool li amaliyati tamsili daw yi li ñuy wax la photosynthèse nga xam ni mooy tax gàncax yi mun a màgg par exemple fi nabatat wala baqa il kainat al hayya les êtres vivants ak yi dund ci àdduna bi fii ko suuf si mën a continuer seen dund ala qaydal hayati ba kenn sa délai dund bu jeexee nga door a dem xaalibiyatul israat yi li ëpp ci rayon yooyu fawqal banafsajiyati al murakkazati allati yi nga xam ne tan baisu mi ngi soqi ko mina samsi ci tàngooru jant bi ak lumière jant bi yetimu toujours tasfiyatuha dañ koy filtrer segg ko min xilaali tabaqati ozone couche bi ñuy wax ozone moo koy filtrer contrôler ko seet li ci war a ñëw mu ñëw li ci des mu delloo ko fil xilaafil jawi wala tasilu ak du agsi fii ci adduna bi illa kamiyatun mahdudatun lu dul quantité bu ñu limité natt ko ba xam ne nii la du ëpp du manki wa daruriyat nga xam ne mënta ñàkk min at-tayfi ci ay rayon fawqal banafsajiyati ilal ardi ko defee rayon yi nga xam ni du ñu yàqal dara ñu bàyyi la ñu ñëw lu mel ni l'oxygène dañ koy bàyyi mu ñëw lu mel ni fer ci kaw la jóge dañ koy bàyyi mu ñëw nickel et cetera ak yeneen yi nga xam ni dañ koy soxla yooyu rek lay bàyyi mu ñëw hadhihi al wasifatu fonction bi al wiqaiyatu nga xam ne pour protéger la lil ghilafil jawi nga xam ne moom la kuusi am la taxifu yamul rek inda hadha al hadi ci lii de déet bal innal ghilafal jawi kuusi yax mi dañuy aar al ard suuf si min bardil fadai sedd bi am na ay glace yu glacé ci kaw yu xam dañoo congelé ci kaw jaww ji nga xam ne dañoo frigorifié nga xam ne bu ñu accès rek duñ ko attan nga xam ne léeg-léeg ñoom ñooñu day sedd ba àgg ci yasulu ila mi'atin wa sab'ina daraja 270 degrés Celsius 260 degrés dina ko am ci seddaay en bas zéro dañuy wax en dessous de zéro dem na ba nekk zéro continue di wàcc ba àgg 270 degrés xam nga loolu àtt nañ ko moo tax ñu koy filtrer seet liñ ci soxla ñu bàyyi ko mu ñëw alxilaaful jawi kuus si nañ bàyyi xel la yasmahu illa bi wusulil kamiyati al matluba nañ xam ne du bàyyi mu ñëw lu dul quantité bi ñu soxla min al ashiati lil hayati pour rayon yi nga xam ne mooy waral dund mën a am alal ard ci kaw suuf si al ashiatu fawqal banafsajiyati ala sabilil misal nee na les rayons ultraviolet intense yooyu noonu tasilu ilal aalam ñi ngi agsi fii ci àdduna bi shakl gisin benn partie lañ cey bàyyi mu jàll wa bil miqdar al ansab ak kant bi nga xam ne moo baax ci ñun du ëpp du manki allazi yasmahu lil nabatati mooy may gàncax yi an taquma bi amaliyati tarkib ad-dawi li ñuy wax la structure photogénique bu amuloon gàncax du màgg naaj boobu ak tàngoor boobu am na lu muy liggéey ci gàncax yi moo xam gàncax yi ñuy jëfandikoo la wala yi ñuy lekk wala kulil kainatil hayya ak mbooleem les êtres vivants yi dund mën a continuer dund ala qaydil hayati donc couche yi nii ñu bàyyi leen xel parce que dafa am ci kaw yoo xam ne dañuy tàng boo xam ni
par exemple les supernovas yi dañuy briller lu mat 1 milliard fois ci ni jant bi briller lumière boobu bu ñëwoon duñ ko attan waaye bu ñëwee ñu couche yi ci kaw benn bu ne am na couche bu ñuy wax troposphère am na lu muy liggéey stratosphère couche la am na lu muy liggéey al ozonosphère bokk na ci sànq ñu doon wax ni moom lay liggéey am na couche bu ñuy wax al mesosphère couche bu ñuy wax al thermosphère ak ionosphère al exosphère am na couche bu ñuy wax magnétosphère ana beneen bu ñuy wax Hizamu Van Allen la centre de Van Allen yii yëpp mi ngi ci kaw suuf si tiim ñu nekk ay dal yu ñu tiim moo tax borom wax ñu ni wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan asamaan ci bopp yi leen tiim def naa ko muy lu may aare suuf si lu ñuy aare suuf si bu ngeen mën fee dund borom ne nee na waxum ñoom an ayatina mu'ridun ñu bari ñu ngi dëdd mooy jëmuñu gëstu li ma leen defal borom bi tabaraka wa taala lii nii mi ngi ko wàcce ci yonent bi alayhi salaam mu xamal ñu ko ci jamono boobu loo xam ne ëpp na junni ak ñeenti téeméer te nii la demee kan moo ko xamal yonent bi alayhi salaam ne nii la demee borom bi tabaraka wa taala mi ko jox alquran yónni ko moo ko xamal